ay daaneel nag ci lancer un appel ci ndaw ñi mooy li gën a am solo ci li ma tax a ñëw fii la jeunesse sénégalaise delloo si leen seen xel ànd ak li ñu wax yépp ci échec bu Macky Sall ñun mënuñu leen encourager ci jël géej gi loolu du solution jël géej gi du solution suñ leen ko waxee nag da ngeen naan ay moralisateur lañ dañu ñëw di ñu jox ay leçons déedéet gis ngeen fa ngeen di bëgg a dem ba tax ngeen di jël gaal gi di ci dee ñooñu amul lenn luñ ñu ëppale ci koom-koom ëppale wuñ ñu or ëppale wuñ ñu fer ëppale wuñ ñu phosphate ëppale wuñ ñu zircon ëppale wuñ ñu jën ak géej ëppale wuñ ñu pétrole ëppale wuñ ñu gaz ñoo leen ko ëppale fopp ëppale wuñ ñu suuf su nangu ba nga xam ne loo fa sànni mu sax xam nga luñ ñu ëppale am ful la ci bëgg seen réew ñoom bañ ca tollee dañoo takk seen digg ne duñu nangu kenn toog ci kaw askan wi yépp diggu ndaandaat moom ak njabootam ak ay ñoñam ñun ñuy souffrir looloo andi woon révolution française fu baax ci àdduna rek dafa fekk am na jamono joo xam ne waa askan wi yépp dañoo takk seen digg ne lii duñ ko nangu barki démb Soudan def nañ ko Algérie def nañ ko Tunisie def nañ ko Égypte def nañ ko gis ngeen fu ne ci àdduna nit ñaa ngi jël seen responsabilité Liban def nañ ko lan moo war a tax ñun Sénégal ñu jàpp ni war nañoo mën a seetaan rek ay homme politique yoo xam ne boo leen xayma woon ñoom ñëpp matuñu 1% de la population matuñu sax 0,05% de la population ñu toog suñu kaw jël alalu réew mi jaay ko jaay suñu géej ba tey géej gi mënatoo fi am jën jaay suñuy suuf jaay suñu pétrole jaay suñu gaz jaay suñu zircon jaay suñu fer ñun ñu nangu loolu wala ñu jàmmaarloog ñooñu xeex ak ñoom jëlee leen fi defar suñu réew ñu ne nañu dem jël suñuy gaal di dem Europe kooku mënuñu cee ànd ak yéen ay frère lañu ñenn ñi seen mag lañu ñenn ñi maase nañu ñenn ñi yéene ñu mag comme may ngeen ñu nopp wóolu ngeen ñu fu ma dugg ci dëkk bi ñu ne ndaw ñi Sonko lañu àndal boo ay nit àndeek yow nag di sa njaboot da ngay jàkkaarloo ñoom xool leen ci biir bët ngeen waxante dëgg échec am na ci nguur gi échec am na ci ñi ŋànk nguur gi waaye warul tax ñu daw réew mi parce que ñun Sénégal rek lañu am te yàllaa ñu ko tànnal yàlla bu ko sooboon man mi damay juddu nekk allemand Abbas Fall mais juddu nekk japonais keneen juddu nekk américain waaye yàllaa ñu tànnal fii dañ ci war a am fierté te xam ni suñu responsabilité fii la keroog bu ñuy dee jàkkaarloo yàlla suñuy laaj lan ngeen defoon ak seen environnement duñu laaj lan ngeen def Europe de réew mi ma leen tànnaloon yéen Sénégal lan ngeen def pour réew moom mu baax loolu la ñu yàlla di laaj kon nañu toog ci réew mi en attendant ñuy xeex ba jëlee fi lu bon li fi ne système bu bon bi fi ne nañu toog ci réew mi liggéey réew mi nag du rek maa ngi xaal lu ma nguur gi di jox soo gisee ren ñu lancé modèle bu tudd vacances agricoles patriotiques ndaw ñu bëri uyuñu si dugg ci àll bi ndaw ñoo xam ne ñu ci bëri ci ñoom mosuñu woon bay dugg ci àll bi dem ut tool di bay te gis nañ ci njëriñ goo xam ne man bi ma duggee ci àll bi di visiter tool yi ñu bëri dañ ma ne bés ni ki tey la ñu décidé ñun dañuy yor suñuy tool bopp di bay parce que lii xamuñu ko woon xamuñu woon njëriñ gi ci ne kon gëm sa bopp balaa la dara di am balaa état di la defal wala waajur di la defal nga jóg dem defal sa bopp dem essayer su dee Dakar nga juddoo yoroo fi mosoo xam feneen génnal nga ne xaaral ma dem xool Ziguinchor wala Mbour wala feneen peut-être su ma demee foofu dugg ci àll bi war naa mën a def dara réew moo xam ne 42% de la population a moins de 15 ans 62% de la population a moins de 25 ans loolu daf ñu waroon jox li ñuy wax dividende démographique mooy ndaw mooy tabax réew ndax réew kattan a koy tabax kattan googu ñu pour koo yóbbu jox ko tayle ko européen ñoom ñu koy jëriñoo pour defar seen réew ñun ñu sàggane suñu réew buñ ko nangu bu ñu ko Macky Sall jaral bu ñu ko gouvernement am jaral nañu toog ci réew mi xeex defar réew mi te xeex boobu ñaari fànn la benn lay yàq réew mi nañu takk suñu digg xeex ak loolu jëlee ko fi ñaar mooy kenn ki ne ci ñun bu mu xaar lenn ci kenn 500000 wala 600000 wala 1 million bu ngay def pour jël gaal dem boo ko jëloon ñu ne nawet jot na nga dem jënd sa jiw jënd sa semence dugg ci àll bi ñu abal la suuf nga bay di nga ci am loo xam ne boo moytul mun na laa jural leneen ak leneen ak leneen. problème bi du rek loo xam ne dafa yem ci napp gi tey Sénégal secteur boo jël
moo tax ñiy jël gaal gi di nga ci fekk ñëpp. Sénégal transport bi doxul, artisanat bi doxul, tourisme bi doxul, mbay mi doxul, càmm gi doxul, transport bi doxul. amul benn secteur boo xam ne tey ci biir Sénégal mun nga ne secteur bi mi ngi dox ba ay ndaw war faa mun a jafandu di fa am seen sutura. loolu nag dafa traduire échec général boo xam ne ñu ngi koy tudd. mës naa wax nag ci sama benn wax tamit nii loolu maa ngi koy jagleel occidentaux yi. mun leen ñëw jël suñuy ressources naturelles yëpp ba pare jàpp ni population yi duñu topp seen richesse. boo ñëwee jël jënu jàmbur nit ñi dinañ topp jën gi dem fi mu nekk boo jëlee seen or wala seen pétrole dinañ topp sol dem fekki la fa. loolu moo andi problème moo gën a aggraver problème immigration clandestine. waaye man mun ma blâmer occidentaux yi parce que comme disait le général de Gaulle les nations n'ont pas d'amis, elles n'ont que des intérêts. tubaab gi chinois bi keneen ak keneen dañu am seen fulla bopp xam li ñu bëgg. ñun ñoo xamul li ñu bëgg, ñun ñoo amul suñu fulla bopp. su ma nee ñun nag mooy ñuy jiite Macky Sall ci boppam nga xam ne tey intérêt tubaab moo ko gënal intérêt nit ku ñuul. kon man je n'ai pas à blâmer les autres kenn ku ne sa intérêt ngay défendre. tubaab bi bu amee fullaam bàyyi dëkkam def 7000 kilomètres ñëw nangu suñu tefes nangu suñu jën ñun ñoo ñàkk fulla te Macky Sall moo ñu ñàkkuloo fulla. message yooyu ni ñu bëggoon lancer jeunesse bi c'est pas parce que les politiques publiques ont échoué qu'il faut prendre les pirogues. loolu duñ ci ànd ak yéen tey duñ ci ànd ak yéen ëllëg seeni xarit lañu seeni mag lañu wóolu ngeen ñu déglu ngeen ñu suñu combat fii la Sénégal nañu des Sénégal xeex bi defar réew mi ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.